mbokki Sénégal mbokki àdduna xat-xatloo ak xaar jeex na bis na ki tey ak Boury Fashion Couture waaw yéen ñi bëgg ñaw yu rafet yu set a gaaw Boury Fashion Couture moo ma ci doy mi ngi nekk via Brandisson numéro 11 Torino Italia Boury nee na bàyyiwul góor bàyyiwul jigéen mag ak ndaw ku nekk am nga ci sa wàll tenue de cérémonie boo leen bëgg moo xam soirée dîner ngénte mariage bu mu ci munti doon modèle boo ko jox dala koy ñawal lu fashion lu set te yomb ci 2 jours dong nga daal di jot sa ñaw quel que soit ton style swag classe loo ci mënti bëgg dala koy paketeel ba mu jekk dugalal la ko avion DHL mi yëngal jamono ci gaaw wóor ak livraison express nga jot sa yëf sans se déplacer waaye lii moo neex waay te Boury yamul foofu de ndax lépp loo soxla ci matériel moo xam matériel de couture wala bu mu munti doon dala koy livrer ci lu gaaw tissu yi nag moom waxaale wu ma ko sax bépp xeetu tissu moo xam getzner bazin cuub original laa la wax de ak boo munti bëgg dala koy yónnee wala mu ñawal la ko modèle bi la neex yónnee la ko ak DHL Express woowa léegi gaaw Boury Fashion Couture via Brandisson numéro 11 Torino Italia ci 0039 320 212 89 56 restez chez vous et passez vos commandes ci Boury Fashion Couture moo wóor de. waaw Ousmane dafa bi Minam Pikine man de bi nekkoon HLM ak Sandaga rek laa xamoon xaaral ma defal ko surprise nag jaar xool mais sa waay fii yaa ngi na ana Ousmane mii Sandaga xaaral ma woo ko xool ci lu mu ne allo waaw Ousmane romb Pikine di dem yëmbal gis Minam bu yanj boo xam ne mosuma koo gis léegi nag xam nga la lay def dinaa la defaral loo xam ne mosoo koo gis dama lay ndawtal dinaa ko snap dugal ko TikTok yóbbu ko Instagram fii lay commencé snap waaye na ngeen def maa ngi nii ci biir Minam bi nga xam ne moo ne Pikine te tali bu mag bi laa ilaaha illallah maa ngi ci suuf fii la saag yi nekk fii la dàll yi nekk waaye nag noo def ma yéeg nank ci kaw fi bijoux yi nekk dootoo leen ko defati ay Minam biir Pikine banlieue bi am ngeen gan waaye yéen fii est-ce que du Dubaï lii jar naa am jabar lii jar naa am doom et dama ni yéen waa banlieue bi soxlaatul ngeen di dem HLM wala ngeen di dem Sandaga Minam fekk na leen fii ci biir Pikine ci marché رمضان ده حياتي شمعة على مماتي يا رب دعاتي تقبلها عطول رمضان ده رحمة من ربنا نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود رمضان ده حياتي حلى أوقاتي يا رب صلاتي تقبلها عطول ما أحلى حجابي جمل أوقاتي وزي صحباتي عايزين عطول رمضان ده حياتي شمعة على مماتي يا رب دعاتي تقبلها عطول رمضان ده رحمة من ربنا نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود. السلام عليكم. عليكم السلام. na ngeen def. maa ni ñëwal nga toog. alhamdulilah. yow loo may woowee. maa ni borom kër bi moo le woon. borom kër ba. tuut yaay tuut. maa ni yaa tuut fa. maa ni toogaay. salaamaaleykum. yow nag ma xeeb ci borom kër yow ah nag ma xeeb ci borom kër yow. man daal man kaw ma. ah xamoo ma. kamu ma. xam nga. yaay tuut laa bii mooy papa doyen bi nga doon la. kii. ah moom kër bi doyen mi ngi ni mu nekkoon Dakar mu ñëw. kii mooy duwaa. borom kër mi ngi ni nga daal xamul moom. li ma la gën a jéppee mooy sa garam bu. dama mais de yàlla. dama sañ. da nga lan. dama sañ. voilà. yow dégg naa sa coow dégg naa kër gi danga ko bëgg a jël dee ko di def lu la neex ah non non non. dama luy. danga. dama luy. waaw. dégg ngeen maa luy. mais ndax yaa ngi fay normalement. waaw. ku luy kay dégg fay. yaa ngi fay normalement. dégg naa coow li ci kër gi
mosu fee def lu ma koy xeebee. dégg nga li ma wax. maa ngi yàgg naa fi le 29 sax ak le 28 dama doon fay suma xar. waaw. maa ngi moo sulu tardé ci kër. man damay fay ku luye kay dangay fay. fay normal rek. yow papa duwaan yow nga ñëw teeru salaamaaleykum ak soo ngay wecc suma kaw. sama kër laa moom yow looy liggéey. man Paul kay xam nga day jur damay jaay kat. léegi soo jaayee xar yi jarul man kañ laay fayeeku. mun na maa génn fii jaay benn kar wala ma may la kar sax bu bokk. bul ma may xar Paul du maye sax bii jën. le premier na nga indi sa fay. lan laat. le premier mooy benn. man xam moom premier. weer wi dee ba am ba tegal benn jour. maa ni bis bu njëkk ku ne xam ne. Ahmed bàyyi ma. Ahmed bàyyi ma de. woo bi ma woo doy. yow yaay papa duwaañ ak si jëmm bii kay xamoon naa tàngoor bii ngay am. sama jëmm nag bàyyi ko nii. et puis ngeen jóg. fu la nee na nga jóg ko. kër gi day tegu ci yoon ñëw naa. léegi kër gi yow ñëw nii ngay organiser kër. waaw. yaa moom si kër de noonu nekk dox la. dangay mën a toog mënoo nga dem. damay toog kay bu soobee yàlla dinaa la fay waaye. oui. yow xam nga billaay wallaay wataalaay man maay ardu sox boom kamul laaj ma pol pém yow dinaa la sunguf dinaa la mari sa kër nag mu ngi noonu maa ngi ci biir. doo sungufu kenn nga dul sunguf yow. maa ni dama ko def ba moom sunguf. moo ma jaaxal. maa ni deful ko dara ba moom sunguf lan la lu xew. léegi Lamine day wóor. maa ni dina ma sunguf. Lamine day wóor wallaahi bu ma sunguf it. maa ni deful ko dara ba moom sunguf. Lamine day wóor. maa ni bii wóor na. Ahmed baax nga lool mais ngay nettali. طعم الدنيا اتغير فرحة قلبي بتكبر وبطلتك بتغير ما أحلك يا رمضان. أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى يا رب بلغنا طول ريحته طلت رمضان. رمضان ده حياتي شمعة لمماتي يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا نعمة